اهلا بشهر الصوم والغفران جوتايوكو اهلا بشهر الصوم والغفران جوتايوكو ايميسيون لا بوغين دي اندك فضيله الاستاذ الدكتور محمد احمد لو نين منكو ام تي دي ار مالو تي في بيس بو نيك تي ويرو كورغي بو 19h جوتي من نين كو خاريت تي واتساب ولا فيسبوك تي دي ار مالو اوفيسيال ngir ay leral jokulen ci numéro yi 77 713 82 wala 77 631 77 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موكي ني دغلو دي ني سيتان سي دي ار ملو تي في نوغي ديل سوات اندك يين تاي سي سون ñaar fukelu jotaay ak juroom dembu don nan waxtan ci am solo go xamne joxe fi sabilillahi amna ko mo xam da nga joxe asaka mo xam da nga joxe sarax mo xam da nga joxe ndimbal ci doom adama jo xamne juko aji wola tay nak dañuy waxtan ci njariñ yi nga xamne joxe fi sabilillahi amna ko joxe fi sabilillahi njariñ la ci jëk moy melokanu ñi ragal yalla la borom bi tabaaraku ta'ala ni alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin borom bi neena tere ngi bo xane sikku wut ne ak njub la ci kep ko xane ku ragal yalla la melne dañ ne ku ragal yalla moy kan mun alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun moy ñi nga xamne gëm nañ kumpa bu joge ci sun borom tabaaraku ta'ala waye da nañ di taxawal julli waye lama leen jox dañ cey joxe waat kon jox ca lañ la jox nga joxe ca dafa bok ci li nga xamne day tax nga bok ci melokaani ñi ragal borom bi tabaaraku ta'ala bok na ci njariñ yoyé modi fegal nit ki sa wara ëlëk ki nga xamne mucc na ci ak nay di joxe fi sabilillahi koko mi ngi ci yoonu taxé borom bi neena wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun kep ko xane fegal nañ ko ak nay neena koko bok na ci ñinga xamne dañuy taxé ëlëk yalla nu borom bi tabaaraku ta'ala boole ci ñoña bok na ci yit moy joxe fi sabilillahi da fay tax sa alal barkel day tax itam musakkan yonentibi sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ne amna yari malaka yo xamne men mi bu xeye ba jant bi so lay jaamu yalla moy day ñaanal ñi nga xamne dañuy joxe lumuy wax allahumma a'ti munfiqan khalafan yalla yalla na nga jox ki joxe yalla nang ko jox kootay yalla nang ko jox lu wutu lam joxe loli moy ak jaamu yalla 24h/24 اللهم اعط منفقا خلفا waye menen malaika nga ci wet ga mo xamne day ñaan yalla ñi am ba nopi nangu wuñu joxe koko it ak jaamu yalla am fofé la fété guddé ak becc ak ma nga daan اللهم اعط ممسكا تلفا yalla ki nga xamne dafa am alal ngepp te nangu ko joxe yalla na nga fagaagal alalam koko loolu la ko boromam sante loolu lay ñaan guddi ak becc bokk na ci ay njariñam mooy dafay yar bakkan joxe fi sabilillahi dafa yar bakkan ndax bakkanu doom aadama dafa aju ci alal daf ko bëgg li nga xam ne yaa ko faggu moom ko sonn ca boo xalaatee li nga ca daj door koo am sa bakkan lu nekk dana la ko wax ngir nga bañ koo joxe waaye soo tàggatee sa bopp ba nga xam ne saa bu joxe jotee nga joxe la jaadu kooka ab yar bu rëy la boo xam ne da ngay yar sa bakkan ci mu nangoo joxe fi sabilillah bokk na ci njariñ yi it mooy day wane ne jullit bi yëg na ñeneen ndax ki dul joxe daanaka dafa mel ne yëgul kenn waaye joxe gi nag day wane ne ma ngay yëg ña ca des bokk na ci it moo di raaxa nafsiya moo ci nekk
ki nga xamne joxe da war ci mom muy asaka mu jël ko joxe ko bu ko joxe ba agal day yek ak feex ndax liko boromam santone def nako même budul asaka waye joxe guñ sop la mu gis ko aaje wo yekati mo xam dafa dox diku ci mom sakku ko wala sakku ko waye gis nako mu woor ko ni ki ko aaje wo la ko son la mu yekati tek ci loxom jox ko bu joge fofu bu setlo bopam day yek ni mom amna feexu xol gum am go xane sun borom tabaaraku ta'ala moko ko wërse gele muy xewal go xane guñ gaawé la ci kep ko xamné da fay joxe fi sabilillah bokku na ci njariñ yi itam moy joxe fi sabilillah rek mo meuna xex ñak ba askan bi meuna genn ci ñak bi motax taxaway yi nga xamné mbokk yi dañ koy taxaw di laaj asaka yi ak di laaj ndimbal yi diko dello ci nit ñi lolé da aw yoon la bo xamné mo meuna genné nit ñi ci ak ñak waye bok na ci jeriñ yoy itam moy day fek ak ki ñaanante go xamne day dox ci digënté ñi am ak ñi amul ndax ki nga xamne amul kat waye xamna ne so amé jox ko mom bu la gisul sax day ñaan nga am ndax so amé mu am waye bu ko woré li ngay am lepp dang koy denc aw yoonum nekkut ci yow soko rombé yorlum yorut su la ko waxé ak su la ko waxut lepp ñaané la ko kon yi yépp joxe fi sabilillah da koy jeriñ yalla sun borom tabaraka taala xir ci joxe fi sabilillah ci lan am mo xam neewna wala bari barina tam nangul nako wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh man lam yatub fi shahrihi min dhanbihi fa huwa alladhi qad ba'a bil hirmani qad shammara al